salaamaaleykum di leen fàttali rek sénégalais yi di leen wan ne bracelet électronique yi gën a seer ci àdduna bi fii lañ ko la amee Sénégal muy benn bracelet ñu ne la 1000 bracelet 6 milliards ñun maanaam bracelet 6 millions francs CFA dégg nañ Ismaïla Madior Fall di lay banaan 2 millions waaye li nga ci mën a gis mooy ci àdduna bi xanaa tey comme tey borom alal narcotrafiquant bu ñuy tëj comme yi nga xam ne ñooy taamu tabaxal kaso seen bopp xaj na nga xam ne ci seen frais fañ leen di denc ci cellule ba wala nangam ñoom ñoo koy def xaj na laa jàpp ne moo mën a jar lool waaye li ci mën a am mooy bracelet bi gën a bon yi gën a bon qualité moo yi Sénégal am te histoire jox na ma raison yaakaar naa bi ma koy wax fan yële matut weer su ngeen toppee sama ay vidéo di ngeen ko gis ma ne na gars yi surveiller bracelet yi s'il le faut am naa xarit bopp mën na leen a defal offre spontanée le gouvernement monsieur le gouvernement yow laay waxal offre spontanée lu mu néew ñu defal leen 200 bracelets électroniques yoo xam ne du mat 500 000 francs 500 000 francs yu sophistiqué yu bokk ci qualité yi gën bu leen neexee du ko mat parce que dégg naa ñu ne Ismaïla Ngom rakk Farba Ngom jamono yi mi ngi Maroc loolu nag boo amee ci ku ñu takkal njara waq muy bracelet électronique muy bracelet kon loolu day mel ni yoon jox na ma dëgg au moins information bi ma jot moo bañ a doon dëgg mooy gars yi dawuñu man nag tiitoon naa ko parce que dama leen ne woon Waly Diouf Bodiang wax na fii ne takkal nañ ko bracelet muy njara waq googu mu am ku mu faatule ne leen dama bëgg a jaale ji seen manque d'humanisme ñu ne ko loo dem waaye ci wawleeg Waly Diouf Bodiang mu dem te bi mu demee ñoom xamuñ ci dara lu dul ne daf koo wax ñu doog a xam ne dem na loolu lenn la ñaareel bi muy bracelet yi ñi ngi ñuy wax marché 6 milliards waaye ñi ngi njort ne 15 milliards sax amaat na ci te du yàgg ngeen gis mu mën a concerné waat ñeneen parce que nag séddale bukki bii njuur bii sàmba bii ki baayam dee loolu la fi gars yi nekke woon muy seen jëkkëri doom ak maanaam seen goroog seen rakk ak seen loolu nag daf ñuy yóbbu ci ñu gën a vigilant rek ndax bracelet boo xam ne ñun kuñ ko tappal seer na seer goo xam ne te baaxut xam ngeen ne bis bu set mi ñuy dikkee ñun état Sénégal 16000 francs te alors que buñ la tëjoon ci kaso bi moo xam nga dem ba paquetage wala feneen ak feneen du mat 1200 lim ñuy coûter loolu kon est-ce que bracelet yi wut fuñ dugal gars yi fuñ leen rënk denc leen fa gënul am solo loolu benn la léegi nag ma ñëw ci ba tey ci Mansour Faye di goro ci président de la république ñu ne ab jigéenam joxeel na ko caution ginnaaw bi ñu déggaan ñu ne Macky Sall joxeel na ko valeuru 5 milliards ci benn terrain agricole fan la terrain bi nekk Sibi Xutaan waaw xanaa loolu Ameth Ndoye borom Sibi mu ñu ñor yëgu ko yow de dama gis ne ak yàlla fi Sibi Xutaan ngay kaas lu laal Sibi laal la man ni nga xamee ne noonu laa mel ci Daar Rahman fiir ci ba maar day taali wala yow xanaa kon yow waa Pastef rek ngay waxal ci Sibi bu fekkee Sibi la ñor day war ngaa mën a woote mars manifestation parce que kenn nit ñu ne 2004 la am terrain boobu kon Ameth Ndoye foo ne woon ba lii feeñ tey Macky Sall génne ko lu toll ni Sibi ñu mën faa génne terrain buy jar agricole buy jar 5 milliards xanaa Sibi jeex na li ngeen dese bariwul di Ameth lii mooy ñàkk joomu Macky Sall gi mu yor ci réew mi état premier ministre la commencé dilapider Sénégal lii bokkoon na ci patrimoine am 8 milliards mu ne Ablaye Wade daf ko bénéficié wu ci largesse su Ablaye Wade di génn ne day fen nii la ko waxee te gis ngeen kooku muy wax ne moom la bénéficié wu ci ay largesse am fii la ñëw woolu doomam ci CREI ci loo xam ne amul double juridiction
double degré de juridiction niñ koy waxee. tey loolu Ablaye doon wax dem ba caalit ak lu mu la defalul toppatoo la ba mu leer say bokk leer nday ji la jur nday ji la jur entrée fii Ablaye Wade yóbbu ko taxawu ko ngir ñu faj ko ba bi muy tàggatu ko ñu ne bi mu nekkee ci woppi faatoom dénk la ne kii nanga ko fonk taxawu na la nangam ak nangam gis nañ fi nga mujjee ak Ablaye Wade moo tax tey ñi ma gis ñuy jaay jonge nee na yaay dañuy massaw wala di wax naan yenn yi du yoon te alors que kenn jalgatiwu fi benn liberté wu gars yi muy Mansour Faye di keneen ak keneen suñ leen téyee ci kaso bi amul fenn foo xamee ne juge bi la ñu nekk yaa am sa cëggal guy bu nit ki indee yow yaay apprécier loolu mooy li nga xam ne moom moo ci nekk. gis nga dinaa ci wax rek ci ñi ñuy tardé le Sénégal appauvrir ñu xool Macky Sall ni mu yokkee carburant ak li carburant waroon a jar ci Macky Sall maanaam dama leen di wax ne Sénégal ci jamonoy Wade baril bi demoon na fi ba $180 jege na ko plus de $170 est-ce que xam nga ne ci suu Macky ay jamonoy 2014 baril bi xala ku na fi ba di jar $28 doog fee dem $32 doog a dem yàgg fa loolu doog a dem 58 yooyu fa la nekk ba Covid 19 bi lay doog a dem 65 yooyu digal boobu fa la nekk ba waaw ba guerru Ukraine bi muy doog a romb 80 jëm 84 jamono yi lay doog a wàññeeku tuuti su ngeen di xool baril bi mi ngi toll ci ay $80 wala $80 ci jamono yooyu pourtant Macky Sall dafa yokk na fi essence $100 te bi mu wàññee nga xam ne jamono yi muy wàññi ci bi muy nekk ay 32 ay jamono yooyu mu wàññi fukk ak ñaar lu xawee ko plus de 170 ba 32 fukki dërëm ak ñaar la wàññi te bi mu yokkaatee tuuti nga xam ne nekk diggante jógee 65 dem 80 dem 80 mu yokk $100 te gis nga énergie mooy loo xam ne ni ko Ousmane Sonko waxee xam naa dinaa leen tegal li nga xam ne moo gën a am solo ci lu mu wax ma yàgg di ko wax ne boo ngeen gisee li ñuy wax nit ki da nga dul compétitif big bii may jënd ma yor mën ngaa dem Siin jënd ko fa ñëw di ko jaayee Sénégal $500 te alors nit bu ko defaree fii Sénégal bu ko jaayee $1000 perte loolu électricité moo ko mën a def. moo tax li Ousmane Sonko wax tey ci ndajeem APEX Mali ma bëggoon leen ko dégtal ngeen déglu ko muy lu am solo. L'un des derniers défis que je veux soulever ici. L'un des derniers défis que je veux soulever ici, qui est un défi extrêmement important. Très important. Je le dis et je le redis. En tout cas, moi, en tant que Premier ministre du Sénégal, l'un de mes principaux combats, pour ne pas dire le principal, c'est le défi énergétique. On peut gagner les... Personne ne peut développer sérieusement et durablement un pays s'il ne gagne pas le pari énergétique. Et aujourd'hui, toutes les conditions sont réunies pour que le Sénégal puisse gagner ce pari énergétique. L'énergie coûte cher au Sénégal. Elle n'est pas disponible. Et ça pose problème. Comment pouvez-vous industrialiser sérieusement un pays si vous ne gérez pas cette question? Je me suis amusé hier à demander un petit travail un travail comparatif sur les coûts de l'énergie. Et vous verrez que selon les segments, nous sommes troisième le plus cher, ou deuxième le plus cher, ou quatrième le plus cher, en fonction des offres. Sur la haute tension, qui doit intéresser nos industriels, les cimenteries, en tout cas les industries lourdes, nous sommes le troisième pays le plus cher sur le barème que j'ai fait établir. gis ngeen lii muy lu am solo ku yàgg xam fi mu jëm li tax dëkk bi metti yëpp loolu la lu tax industrie yi di tëj mënatoo fee industrialiser Macky Sall fekkoon fi sax ay usine def de telle sorte que ñu tëj Pfizer Médis moo doon Sanofi Aventis ñoom mujj di commander ay garab pour di ñu ko jaay di ko jox ay doomu ministre ak ay doomu nangam ak nangam pour ñu ñëwaat di ko jaay ñoom ñu am xaalis seen bopp lañ fi nekkaloon
réew mi nag dafay lii dafa am solo saa su nekk ñuy waxante dëgg. gis ngeen période bi buñ fi jógee ba teg li ñu war di teg est-ce que xam ngeen ne société bii nga xam ne tey mooy BP fi président demoon bu yàggut muy le grand tortue Ahmayni mooy Ahmy 1 ak Ahmy 2 waaye gëmbal bu Sénégal yàlla dafa dogal loolu sax dinaa ci ñëw ci beneen waxtaan ci ni ñu def ba Macky Sall ak ni BP def ci seen ndaw li fi toogal BP fii muy gone gu ndaw nga xam ne jamono yooyu xale bu jigéen la Delma Lima la tudd xaw ma Elma Delma ñaar yooyu la bokk fexe ba boole Abdou Aziz ak Macky Sall bi nga xam ne doon woon tuddante ñu toog benn table au lieu ku nekk am 10% comme ni ñu koy waxee mais daf leen a séddale 10% lañ leen séddale maanaam Sénégal amoon ci 5 kii am ci 5 mais am na lu gën a garaaw ñu jox séddale ne Sénégal ak kii ñaata la Sénégal ne soxlawut ñoom xam nga lu ñu leen mujj jox 150 la ku nekk te ñun li ñu soxla ci suñu coût pour di gaz jëriñoo gaz boobu tey danañuy soxla 300 MSF yaakaar naa damay fàtti turu kii bi nom de code bi tey ñi ngi jógaat pour gis ngeen ni nga gisee Sénégal dem di jëndi gaz. beneen bi lu gën a garaaw lu Macky Sall def xamoon ngeen ne plan tàkkal ci jamono bi Samuel Sarr nekkee ci Abdoulaye Wade nga xam ne dañoo mosoon ci bi Samuel Sarr di kii ab ñu commandé bateau saboté fiol boobu dugal ko ci mbànd Sénégal gi mu yàq moteur yi ci la ñu tebbi Samuel Sarr ñëw tabbu Karim Meïssa Wade te loolu xuloo bu yàgg la ci diggante bàyyi Samuel Sarr ku ñuy wax Pierre Ayim mooy père adoptif maanaam moom moo doon fils adoptif Pierre Ayim te kooku xaritu Ablaye Wade la woon jàppale woon na Ablaye Wade ci campagne 2000 yi moom mu jàpp ne Ablaye Wade daf ko war a redevable ci wàllu suukar mu indi fi suukar soo xam ne jaarut ci yoon douane teg ko loxo mu mer moomu nag am na ñoo xam ne dañoo ne moom lañ dem ba doom ji sot maanaam daal ñu saboote kiiwu Sénégal gi ba taxoon ñu dàq Samuel Sarr indi Karim Meïssa Wade dafa def li ñuy wax réquisitionné Forteza mooy gazu Gadiaga bii buñ jon doon ñu wax toq essence ak gaz amu fi toq pétrole amu fi ñu mujj toog di ko weddi ñu jékki-jékki rek Gadiaga tàkk gaz bi tàkk wan leen ne leen yéen ñëpp waxu leen dëgg yàlla na ko yàlla yërëm mais faaw ñu koy wax wane na gaz am na fa gaz boobu ci Gadiaga ma nga fa woon depuis 2006 kon bu bun joon taxawoon di wax loolu kon loolu du woon dëgg waaye Karim Wade dafa def état Sénégal réquisitionné ko parce que kalaa laax jaay laax lekk biñ ko defee nu ñu def Forteza daf ñu yóbbu ci yoon daan ko moom ne fii bala ngaa laax jaay laax lekk da ngaa war a jox réew mi ngay jënd même sax ci norme yi sax ci àdduna bi noonu la demee réew mi ngay kiyee fa nga leen war a jox ñu jënd te boo leen koy jaay njëg gi nga koy jaayee sur le plan international maanaam fa nga leen koy jaay maanaam en gros comme ni nga koy jaay yooyu waaye dafa lànkoon waaye yoon mujj dox dëgg Sénégal xam ngeen lu ñu def Macky Sall dafa toog nekk président Sénégal rek kooku def appel daal ñuy gagné maanaam léegi ñu dindi ne ci suñu kii bi maanaam moom bu ko neexee du ñu jaay loolu bokk na ci lu sonal tey ba gouvernement actuel bi tey loolu bokk na ci renégociation bi nga xamee ne ñu ngi koy renégocier en attendant fi ne nii énergie bi dafay wàññeeku mais en attendant parce que fi ko Ousmane Sonko bëgg a yóbbu 40 francs man dama jàpp ne sax mën naa dem sax ba 30 francs parce que norme UEMOA mënoon na ko sax yées norme UEMOA dañ ne la bul jaayee plus de 30 francs parce que boo koy jaay yeneen dëkk yi day métti ci ñoom muy soit Côte d'Ivoire wala keneen ak keneen mais man dama jàpp ne loolu la ngay ñàkkati boo ko doon jaay tey boo koy wàññee ba 30 francs bu mënoon koo jaayee fukki dërëm te fi ne nii maa ngi leen wax ñu ngi ci ay 107 francs côté yooyu ci li nekk ci kii bi mais loolu yaa ngi koy dabuwaat ci bu gars yi des productifs bu la neexee nga yokk say taxes xam nga bu gars yi commencé bay produire usines yi nekk fi ak yooyu production bi ñëpp attan ko bu la neexee nga yokk say taxes wala nga fexe ba nit ñi te yéen a ngi gis état bi yokkul taxe sax te nit ñaa ngi fay mais damay wax ne énergie mooy lépp moo mën a tax lépp wàññeeku. loolu di lu am solo moo tax damay wax askan wi gën leen wóolu kii fi mu ñu jële fa mu ñu jëmee ko gën xam nga Macky Sall fa mu ñu jële woon fi mu ñu jëmee da koo yées ndax ku fekkoon taux de chômage nekk plus 10,2 2011 décembre 2011 nga ñëw yor Sénégal taux de chômage bi augmenté wu ba 20,4 kii yee ñàkk jom xoolal fi mu ñu yóbbu kii fekk ñu
ci 37e pays le plus pauvre indi ñu ba ñu yées bokk ci 23 pays le plus pauvre xoolal fi mu ñuy yóbbu moo tax défi boobu dafa war a tax kenn ku nekk serrer la ceinture ba ñu passer zone de turbulence yi ñuy nekk loolu mooy li nga xam ne mooy ci li ci am solo di fàttali gars yi rek ñi nga xam ne ñiy wuy ji ak yooyu ma wax leen li leen Macky Sall waxoon à bon entendeur sali ñu tëjaloon. bu ñu tëj rek dafa am loo def na nga jàdd yoon. ñu lay jaajëfal di leen xalaat ne li ñuy wax neex na leen jërëjëf ñuy xalaat ngeen indi seeni jañsa mooy contribution bu fekkee ne li ñuy wax neex na leen wala nangam ak nag jërëjëf.